asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci gone ak Barcelone gi di Ronald Araujo moom nag waa Bayern Munich dañ ko bëgg waaye Barcelone bëggu te jaay gone gi te sax gone gi intouchable la foofee maanaam kenn du ko laal ci joueurs yi gën a fonk ca la bokk waaye nag troisième capitaine Barcelone bi ci fan yi di ñëw Barcelone danañ ko proposé ngir mu yokk contrat am gën a toog ci club boobee di Barcelone kon nag Bayern Munich ak Thomas Tuchel seen bëgg-bëgg boobee mu di coppati Ronald Araujo yóbbu ci seenub club mën naa bañ a antu ndax fan yi di ñëw Barcelone dinañ ko proposé ngir mu yokk contrat moom Araujo André Santos di doomu Brésil waaye nag di joueur Chelsea ma ngi ko aale woon ca Nottingham Forest waaye gone ga foofee amu fa temps de jeu loolee sax waral na ba Chelsea danañ jëliwaat seen gone di André Santos ndax la ñu bëggoon ba tax ñu koy aale moo di mu am temps de jeu te jamono ji nag gone gi jéewut foofee ca Nottingham Forest waaye nag fii mercato janvier bi di ñëw bu situation bi changé wut maanaam buñ soppeeku wut di teg gone gi di André Santos buñ eggee ci janvier waa Chelsea danañ ko jëliwaat. Ansoumane Viera Fati ñu gën koo xam ci turu Ansu Fati gone gi judd woon atum 2002 ca Bissau nekk ca Guinée gone googee nag dafa blessé Barcelone moo ko moom aale ko ca Brighton waaye nag blessure am boobee ndeysaan dana toog ñetti weer yoo xam ne moom Ansu Fati du ko football ndax kat blessure am boobee dafa xaw a metti xibaar boobu di Mundo Deportivo nekk ca Barcelone moo ko xamle. Fabio Grosso de dana desandeegum ca Lyon waaye loolee nag desandeegum rek lay doon ndax kat bu amee ay résultats yu bon ca match yi nga xam ne war nañ cee jàkkaarloog Lens ak Marseille ñaari match yooyee bu ci amee résultats yu bon mën nañ koo dàq muy Fabio Grosso di coach bu Olympique de Lyon kii moom dàq nañu ko ba pare amul lu muy xaarandeegum muy coach bu Nantes di Pierre Aristeuil ginnaaw résultat yu bon ya nga xam ne ma ngi koy dajale foofee ca Nantes waa club ba jël nañ seen décision dàq nañ gone gi di Pierre Aristeuil Jota di doomu Portugal nekk ci Al Ittihad gone gu ndaw la nag ma nga foofee di football waaye amu fa temps de jeu li ko waral nag mooy gone gi dafa am ay jafe-jafe ngir mën a imposer foofee wane fa talaam gone gi nag Tottenham dafa bëgg ñu abal ko coach ba ko yoroon ca Celtic di Ange Postecoglou moo bëgg lool gone gi di Jota kon nag gone gi mën naa dem ca Tottenham bu mercato janvier bi ñëwee. Real Madrid Manchester City Liverpool Manchester United club yooyu yëpp dañoo bëgg gone gi di Florian Wirtz waaye nag Bayern Munich moo gën a jege ngir xaadimal ko contrat ndax gone gi bëggut a génn ca Allemagne googee gone gu mën a football la nag muy gone Bayern Leverkusen gi di Florian Wirtz équipe yu bëri ca Angleterre ña ngay def ndànk ak a teeylu mbiri gone gi di Mason Greenwood ndax gone gi kat talent bi mi ngi ci moom ba léegi jamono ji nag ma nga ca Getafe Manchester United moo ko fa aale waaye gone gi mi ngi def saison bu baax loolee nag tax na ba club yi Angleterre yu bëri ñi ngi bàyyi xel gone gi di Mason Greenwood Juventus Ajax Amsterdam club yooyu yëpp dañoo bëgg waa Tottenham al leen gone gi di Emile Højbjerg waaye Tottenham moom mbirum able waxuñ ci dara donte sax Atlético Madrid njëkkoon naa ñëw ngir abbu leen gone gi di Emile Højbjerg waaye ñoom nee nañ wàllum abbu moom doxuñu ci ñoom daal bu fekkee da ngeen a bëgg da ngay ñëw ñu jaay la waaye abbu moom defuñu ko kon ñi nga xam ne bëgg nañ Emile Højbjerg bay boo ñu jéemu génne xaalis jënd ko ndax Tottenham pare wuñ ngir able ko pare nañ ngir tijji waxtaan jënd gone gi di Gabriel Moscardo gone gi nag gone gu mën a football la mi ngi judd ci atum 2005 rek waaye nag Chelsea bëggoon nañ koo jënd ñoom ba def ci offre bu 20 millions d'euros waaye waa Corinthians dañoo bañ loolee jamono ji nag Chelsea duñ ci defaat offre waaye nag ñoo pare pour waxtaan ngir def ci offre jënd gone gi di Gabriel Moscardo di siis bu mën a football lool nag Carlo Ancelotti Brésil yi ñuy dégg da nga fay dem wala da ngay toog continuer ci Real Madrid tey jii nag question boobee lañ laaj coach bu Real Madrid bi di Carlo Ancelotti nag ab tontam moo di man de bëgg naa lool ci Real Madrid gi lii ñëw ëllëg nag xaw ma ci dara waaye li nga xamante ni moo war a am moom force day am waaye man nag xaw ma fu may dem ëllëg waaye jamono ji moom bëgg naa lool ci club bi di Real Madrid Carlo Ancelotti la Pioli di coach bu AC Milan jamono ji nag mi ngi ci ay moment yu difficile moo club boobee di Milan waaye nag club boobee moo fay des ki ko dëggal moo di borom club bi di Cardinal tey ji nag ma nga woon ca Milan waaye dëggal na ki nga xamante ni mi mooy Pioli xamal ko ne ko ban bi club bi di AC Milan yaa fi des di leen tàggat kon nag Pioli mën naa dalal xelam ndax borom club ba moo ko xamal waaye it waa Valence jamono ji yëndal luñ fanaana luñ ndax kat dañoo bëgg gone gi nga xam ne moo nga ca Monza di woo ci turu Valentin Carboni jamono ji nag waa Valence liñ bëgg moo di signer contrat gone gi di Carboni ci lu mu gën a gaawe Idrissa Gana Gueye doomu Sénégal ba ne ca Everton jamono ji nag door na ay formation ngir am diplôme boo xam ne moo koy may mu doon ab entraîneur nga xam ne nag bu jugee ci football bi rek heure bu ko neexee mu dem dooni ab coach moom gone gi di Idrissa Gana Gueye Ramos tey jii dugg na ci histoire Ligue des Champions ndax bokk na ci défenseurs yi nga xam ne ñoo ëppale ay bi ci Ligue des Champions boobee tey jii nag la dugal fukkeelu bitam ak juróom benn 16 bi tolloog nag ki nga xam ne moo di Piqué ak Roberto Carlos ndax ñoom ñaar ñooñee ñoo doon défenseurs yi ëppale bi ci Ligue des Champions waaye tey jii Ramos tolloon ak ñoom waaye tolloo googee nag dese naa neex li ko waral mooy équipe am bii di Séville toog nañ ci Ligue des Champions PSV Eindhoven nekk ca Pays-Bas moo leen duma tey jii ñetti bal ci ñaar Tomasz Kwiatkowski di mbokkum Robert Lewandowski ndax kat ñoom ñaar ñoo bokk Pologne moom nag moo nekkoon ca VAR ba démb Paris ba muy jàkkaarloog Newcastle moom nag waa FIFA
FIFA suspendre nañ ko li ko waral mooy dafa def ay njuumte yu bëri ca match boobee. benn temps additionnel ba nga xam ne maye na ko mook Simon Marcignac temps additionnel ba dafa bëri lool ca match boobee. waaye it ñaareel ba penalty ba nga xamante ni ñëpp xam nañ ne du penalty te ñu tiireel ko waa Paris Saint-Germain moom mii moo woo Simon Marcignac ne ko kaay xool si penalty bi. loolee nag tax na ba match bi doon daw tey ji ci diggante Benfica ak Inter moom mi moo waroon taxaw ca digg ba waaye loolee du mën a am ndax dañ koo aj. match bi nga xam ne doon na dox ci diggante Manchester United ak club bii di Galatasaray ci ñett la mujjee. ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñaari club yi dugal nga ñett bi waaye nag bu dee Galatasaray gonek Maroc gii di Hakim Ziyech moo teg ko franc dugal ko ñu ne déeta waaye mu tegaat ko franc dugal ko ñu ne déeta waaye mu jox Karim Aktoukouglu mu dugal. waaye bu dee waa Manchester United gone gii di Alejandro Garnacho moo dugal, Bruno Fernandes dugal, Scott McTominay dugal. match ba jeexee 3-3 match bu neex a ngi woon noonu nag waaye kenn du doomu Maroc bi di Hakim Ziyech tax na sax mooy l'homme du match match boobee mooy boy bi ci gën a xarañ. lu man di am nag gone gi di Hakim Ziyech moom mën na football lool la def waaye lu man di amit xibaar yi buur na cant ngërëm ñenn leen abonné leen bu dee defagoo leen ko dig daje léegi ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf.